fii mi ngi dañ en temps naa xaar leen ma dem fële wan leen parce que fële mooy gën a reer bon ça c'est votre frère Googles moo nekk di leen jox les infos à temps réel live baa ngoog waaw y a la présence des forces de sécurité les effets sont là vous avez vu waaw léegi Caterpillar bàyyi noonu di ñëwaat fii c'est à Colobane pour ceux qui viennent d'arriver fii Colobane la Colobane maquette Colobane moo nekk nii dajji nañ lépp loo xamante ni waaw ay cantine la yu fi nekkoon ñu nañ ko waaw non yaakaar naa day ñëwaat de nekkul day dem tour mi ngi yëg mais mi ngi guddi aussi waaw mi ngi gën a ko jóge c'est ça li moo di xew fii c'est à Colobane ici c'est à Colobane c'est toujours à Colobane gis ngeen gaay ñu noonu ah lii moo taxoon sax ma lii tax moo taxoon ma soli yéen vous pas compris mooy dal taxi oh mooy amaat ay mu dem góor gu dañ koy puus ma ñëw deux trois ah wala léegi gars yi ñu ngi koy wàcc vous avez vu fii c'est à Colobane déguerpissement la ñu dindi lépp loo xamante ni ñu ngi si kaw territoire yi waaw c'est le maire de Gueule Tapée Fass Colobane Abdou Aziz Paye nag moom moo nekk maire Gueule Tapée Fass Colobane moom moo demandé lii waaw en collaboration ak kii xamante ay maire ville de Dakar
déguerpissement bi mooy daal waa Moussa ñi nga xamante ni ñooy la population de Colobane nee na yàgg di solliciter le maire si encombrement yi nga xamante ni dañoo am Colobane léegi nag mën naa je peux dire avec les encombrements yi nga xamante ni ñoo xew temps yi gars yi yëkkati le maire daa si profité moom tamit daal ne na def déguerpissement moom tamit yëkkati lépp loo xamante ni table la bu nekk ci kaw tali bi lépp koo xamante ni table la bu nekk ci kaw tali bi daal gars yi dindi nañ ko. laaj bi waaw mi ngi laaj fa de. 550. nañ yëg. ay daal yéeg ko wàcc. Mais Osdia, ça c'est pas le changement. Le maire Abdou Aziz Faye n'est pas de Pastef. Waaw il est de Taxawu Dakar. Mais vous croyez que instant lépp lu xew Sénégal c'est Pastef. Non ñii ay maire lañ yoo xamante lii seen prérogative la ñu war ko def waaw gis leen de. fekk ay ferraille ak bant yi ñi ci bant yi dinañ kontaan lool nekk ay table de kenn xamul noonu tool commentaire yaa ñu ngi saagante fii nii. ñu naan Diomaye ñi nangam. waaw. i tapel la gis nga Colobane la dëkk mu war a nekk au président mais wala day tapel maa ngi nekk ba xolo bu yàgg laa envoyé ma ne ko gars yi ñëw na wax naa la ko loolu moom. ndax kon demul fi la dëkk fi la dëkk. voilà. gàlleewul ni mel. xam naa gàlleem nga. dégg aal ñu fi rek. ñëwee da nga ko jël pour filmer rek. waaw xanaa baal xam nga dama bokkoon. abal ñu ko rek. xaaral ci rek jàpp ci rek. waaw léegi déglu nañ dem si ki ma ko jox. kaay kaay dem si moom. jàpp ci rek. non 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 ko jox ko. xajama. baal ma. am téye sama kii. moom ak beneen gars yi naa ma. te lii sax dara nekk lii sax amuñu droit teel a. presque li ñu war a liggéey lu ko neex. ñaar du moom gën a toog fii la def romb si muy dox doolo fii Abdou Gueye la voilà moom Abdou Gueye du laare loolu tax muy aale sama kaw maanaam ñoom jàng moom moo la ngoo yow loolu bokk si. wala sa jàmm kër la kër la ah borom ah loolu kër la waaye ah. Ça c'est le maire de Dakar, Abdou Aziz Faye, en collaboration avec Barthélémy Diaz, le maire de Dakar. ñoo def déguerpissement bi nii waaw ñoom ñaar ñëpp taxawu Dakar lañ nekk nag donc on peut dire que c'est taxawu Dakar mooy def déguerpissement bi nii tey waaw. mais que bu saf lañ di sànq.
Le maire de Tapée Fass Colobane, Abdou Aziz Paye, en collaboration avec le maire de Dakar, ñoom ba nekk def sa déguerpissement waaw déguerpissement bi nag xaale ma dugg ne xool ba xam te dafa am waaw ma dugg nii xool borom place yaa ngi jàkkaarloo vous avez vu les gars Dieu est là de nag maa leen di duggal si ruq yeeg ruqaan yi di leen wan ce qui se passe actuellement à Colobane si déguerpissement bi di ngeen ko waaw xëcc rek waaw nag la de mais bu soog ba jox ko vous avez vu tali bi loolu nag la nag le maire de Gueule Tapée Fass Colobane Abdou Aziz Paye en collaboration avec le maire de Dakar. maa koy jàppante ñaar ñi ne ma duma film. non vraiment. ndax Abdou Gueye bi moo ne ma duma film rek Abdou Gueye. voilà Habib xaw ma Habib loxo ma gaa ma teg ci loxo tam xamul na ñoom instant dama dugg si yooyu. Habib nga na dem Matam. nga na dem Matam. beneen gars bi doon filmé nee na man maa yor affaire visuel lépp lu nekk si Gueule Tapée Fass si Colobane. man rek maa war a filmé bu ko laal ma ne ko ba laalee sama téléphone tax maa dama jël sama laa ma képp sa lëfal ndey nga xam nga noonu. waaw kaay ma gars yi bàyyi leen ko kaay di ndey sama laa kamee. naa ma da ngay quitté. bu da ngay quitté ah. naa ma da ngay arrêté ndey sa film bi. yow naa dox ko naa. Colobane ñu ngi nii tey gars yi lii nag liggéeyu kii di le maire Abdou Aziz Paye mooy le maire de Gueule Tapée Fass Colobane nekk taxawal Dakar kooku moo nekk di liggéey nii Pep Diaw moo nekk di liggéey lii nii en collaboration avec le maire de Barthélémy Diaz nag bi nag ngeen di gis nagu ngandala la waa kër gi ñoo koy indi ngandala màkk quoi comme bokkul si ak affaire yi dara ay pandu kala la
encore gars yi lii yoonu Pastef nekk si le maire de Gueule Tapée Fass Colobane Abdou Aziz Faye moom moo def déguerpissement bi ànd si le maire Barthélémy Dias bi nga xamante ne moo nekk maire ville de Dakar waa ville de Dakar boo xool ñoo fi nekk ak commune de Gueule Tapée Fass Colobane waaw ñoom ñoo nekk instant def déguerpissement bii nii y a rien de Sonko ou Diomaye déguerpissement bi prérogative du maire la le maire comme si moom la nekk moom moo ko def li ngeen gis nag la boo xamante ne ci ay maa ngi si biir affaire yi di jàll affaire yi daam ça c'est votre